boppu golo bi billaahi bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la antaloo ku. lamb ji démb nga ci. dëmb laa ci moo tax man ne la man damaa percé fu ma jaaru fa. man 4 ans laa def si lamb ñëw bërek ñoom. man xëy laa comme yow booy bu juum de. comme yow man bu may bëree si njaafaat barki Seydina Mouhamed muy toj lamb bi di xeex. billaahi wal kitaabi boobu tout tànk laa damaa ñëw confirmé at ba ñëw ñu bëre. xam nga sama problème nii dañuy nekk si poussière 5 ans léegi léger 5 ans doog poids lourd te si gi moo pare man dama ñëw benn at gëm sama bopp dama ñëw gëm sama bopp benn at léegi lépp booy da ngay yaru man maa bëri yow te dama bëri yow. kii nay wax lu raisonnable lu nit mun a dëgg. li muy wax ne raisonnable. man 5 ans 2006 nga judd yow waaye juddu sax 2003 2012 sama ñëpp si booy xam naa si yow doo wax ju bëri. paa nga barki Sëñ Fallou yow xoolal mais Doudou tardé ci lamb. Doudou est-ce que du mel ni nam la def ci mbappat bi du la ko defaat ci arène ba loolu doo da nga koy daax. pël damaa gën a am doole gën a matir ci lépp kii maak moom wallahi azim bërëb bi duñu laalante billaahi duñu laalante dañuy bëgg ngay takk laa pataake laa pataake lan naa am benn rek laa ñaan ñëpp benn lan boobu pitax bi kii bu ma ko jàppee waat bi yàgg na waat yàgg nañu war a daje mu xëy def interview fajar waat billaahi wallaahi damay daan nga ñëw ma dëpp la comme xale bu ndaw bàyyil waat nga xam ne làmb dafa waat fils ma maa la ëpp doole fuuf barke maa la dàq bëri ñetti yoon loolu waxoo dëgg booy wax loolu waxoo dëgg barke Sëñ Fallu waxoo dëgg góor ëpp ma ci doole si kaw bi làmb ji doo ko nag góor mënumaa ëpp doole moo tax nga ne yaa ko ëpp doole kan kii man dama xam yoon bu ñu utee doole bokkuñ ma moom damay sant sama coach nag baax non jihaad du ñàkk foofu ñu xeex dëgg la ñuy def sa ñaay ak ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye waaw wala ragal loolu du saane ngay waxal de barki Sëñ Bam xadafi non xadafi du arrière maanaam doo sekki benn tànk yóbbu ko si ginnaaw ayca Mohamed combat baa ngi noonu Doudou Sané ak Serigne Ndiaye numéro 2 poids lourd waaw ñu ngi mujjee bëre Mbour deux Macédon Serigne Ndiaye numéro 2 Doudou Sané ngi génn mooy yéen bëri da xewale te nañ génn rek génn yàqul dara ci mbër. da ngay tibb na suuf. diw ca kanam gi. boo génnee jël avertissement. day jël avertissement mais combat bi. sunu waa ji jëloon na léegi 5 avertissement gaw ma ni combat bu avertissement di jeexal la. Serigne Ndiaye numéro 2 Doudou Sané. arbitre woowaat na leen am na lu mu ko sànni am na lu mu ko jël moom Doudou Sané. sorti. ba pare jël benn avertissement. jël avertissement. arbitre sifflé waat na Serigne Ndiaye tàccu na ko. arbitre sifflé waat na combat bi ci xeex lañ koy déparé. Serigne Ndiaye tàccu na ko. combat la boo xam ne bagaar ci la ñuy déparé. door na ko ci kanam. waxoon naa la ko nee naa la ko ni ñoo bëre te xeexuñu. door na Balla Gaye mu ngay door ay gauche droite. fayu na xeex nañu. Serigne Ndiaye door na Serigne Ndiaye. xeexaat nañu. waaw comprendre leen ko instant bi xeexaat nañu. Serigne dafay Ndiaye stressé touché waat na ko. door Serigne Ndiaye day door ba génn. waaw. day door ba génn Doudou Sané soog a fayu. waaw Doudou Sané day yéex a Doudou Sané day yéex a répondre. voilà day yéex a répondre. day yéex a répondre. Serigne Ndiaye Doudou Sané. ñoom ñaar ñi ngi noonu. pied gauche la ak pied droite. waaw waaw. Père As Ndaw Ndoukoumane nee na mu ngi seetaan. ah xeex nañu xeex attention. fàq na ko. attention daw na jël Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye Doudou Sané attention. war na ko ndombo. Serigne Ndiaye Doudou Sané war na ko ndombo. yëkkati na ñu ngi bëre. laa ilaha illallah war na ko ndombo. Doudou Sané war na ndombo Serigne Ndiaye. 4 appuis am na. 4 appuis am na. 4 appuis am na Serigne Ndiaye def na 4 appuis. Serigne Ndiaye numéro 2 def na 4 appuis. doy na waar. Serigne Ndiaye numéro 2 def na 4 appuis. doy na waar. def na 4 appuis. waaw la loi du sport. waaw. c'est la loi du sport. ñoom ñaar ñu ngay kiyante safonte. daanoon nga ko mbapat mu dal la arène. waaw. Doudou Ici c'est Sané l'arène. daan na Serigne Ndiaye numéro 2 par 4 appuis. dañu bàyyi Doudou Sané nañ ko bàyyi xel. ayca léegi Coly da ngay toog tuuti Mohamed ñu dem seetaan tuuti Balla Gaye numéro 2. waaw waaw. Doudou. hay Doudou. hay doomu ndayu Omar. hay Doudou. hay doomu Omar. hay doomu ndayu Omar Doudou Sané.
hey Khadafi nee na ana ponkal ya yëkkati na Senghor ya cey Doudou hey Khadafi bu Diofior Doudou ngi nii do ay sam njuug ma xale la daa am doole tibb na suuf léegi na Siteu wax na ak Ndiassé cey Doudou xoolal Doudou hey Doudou doole nee na wax boo def loo day daanu ay yësi nag balaa jekk daanu fi yësi kan jeg doole kan moo des